jërë ngeen jëf mbokk internet ñu ngi leen nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen joxaat seen wàccuwaay bu bëri di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg ñaan way daw luy suñu borom yërëm leen te xaar leen te àjjana fi daw si ñu feebar tëdd ci hôpital yi si kër yàlla na suñu borom fëgg seen bopp rawatina caabi féete ginnaaw yàlla na suñu borom may leen liberté ndax liberté dara daax ko 100 ba fu mu ñoom na 14 de raison yi fépp fu détenu nekk rek ñu leen ziar bu baax a baax sa wàccuwaay tey ñu ñëw fii Pikine ginnaaw raay seet si fi ay champion fekk fi ay champion fekk fi ay ndaanaan ñu fas yéene waxtaan ak ñoom lépp ci làmb la génnul làmb ndax mbër ak koor lépp dina am waaye am na ñu siy woor am na ñoo xam ne duñu woor lépp dina leer ziar na la. ñu ngi la jëloon ziar bu baax Idi di la nuyu sant bu baax ñu ngi la nuyu bu baax xam nga di nuyu sa caméraman bi waaw di nuyu gars yi mu fekk waa écurie bi xam nga di nuyu ku si mel Zoro ak grand yëpp daal waaw di nuyu moo ko ci bu baax a baax a baax. bis fan nga nekk. dégg nga fan nga nekk ci town man maa ngi ci dëgg maa ngi sama bopp nekk sama ruq rek. waaw di déglu gars yi. avant ñu ñëw si affaire Fadam fii ci lu simple saison ren bi saison daaw saison ren sax laay wax ñaata sotti nga def. saison ren jàpp ma ñaata sotti la def mais daal bi ñu defee bilan am na 14 final quoi. am na 14 final. waaw am na 14 final jël 8 su ma jumul perte 6. waaw. li gars yi di laam-laamee ma nga leeral la ñu tey lan moo tax nga toog championnat Qatar. fan mooy championnat Qatar. ah Saloum. loolu waxoon nañ ci ba mu dee Idi loolu waxoon nañ ci ba mu dee. non côté boobu moom foofu day baax sax ñu leerati quoi. voilà ñu bëri foog nañ ne xam nga dañoo tëb rek dem foofu nekk fa samp suñu séeréer yu mel noonu fekk ñun avant ñu dem foofu fii la njëkk bëri Dakar fii nii yaakaar naa fii la làmb gën a méttee ñu tegle fa ay drapeau yu bare te boo xool sax Dakar lañ ma gën a xamee quoi. waaw léegi nag lamb day baax comme day benn raison bu mel comme côté boobu noonu seen lamb jógu ci kaw day baax ñun comme genre mbëri ñu mel ñun ñëw yëkkati leen seen lamb quoi waaw te yaakaar naa instant bi seen lamb mbëri yaa ngi ñëw amateur yaa ngi ñëw quoi ba pare mi ngi jóg ci kaw quoi ñëpp a ngi xam sàmm na tey bu loolu ñun avant tey du ñu xam ay sàmm na Qatar ak yu mel noonu waaw moo tax côté boobu dañu sant bu baax a baax su ma juumul fi nga départ am na saison boo fi def 13 final xam nga su ma juumul fi Dakar waaw mooy saison 2013 2014 non 2017 2018 waaw 2017 2018 nga def 13 final laa tegle fi 13 final yoo xam ne yëpp dama ko jël amul benn mos mooy yëpp laa jël di fi daan wax 5 personnes yoo xam ne ay favori lañ waaw ku ci mel ni Gora Sock daan na ko final Pakala Mbour daan na ko suma jumul demi final xam nga quart de final xam nga ay Oninga gars yu bëri daan naa leen fi waaw mbër yu bëri ay champion yu bëri booy mënoon ñaata ngeen tase kan di booy mënoon suma jumul 3 fois lañ daje xam nga 4 fois ku jiital moo 4 fois moom moo daan 2 ma daan ko 2 la quoi waaw 2 waaw moom jiital nag après ma mujj dabaat ko waaw mu 2 saison ren bi final yi nga jël fan la jàppatuma ko de waaw jàpp Kaolack daal xam naa ne jàpp na ko quoi waaw jël naa Kaolack jël naa Dakar jël naa ko ci ordinateur jël Dakar ci kaw Bulldozer je crois waaw mais dama jàppatuma ko vraiment Kaolack bi koy final ak ordinateur dafa am fu ngeen jugee waaw boobu dañoo final Dakar mu daan ma ñu dem Dakar ñu dem Kaolack du moins ma daan ko ñu demaat Kawoon mu daan ma quoi final. ñetti final ngeen tase. waaw ren. waaw moom ma daan ñaari ren quoi ma daan ko. da ngeen dem Dakar dem Kaolack dem Kawoon. bi la see ñaata ngeen tase. ren benn yoon lañ daje ma daan ko benn yoon. final waaw benn final waaw. Buur Saalum nag. Toubacouta ren daa mel ni daje guñ de su ma juumul ren daje guñ quoi. kooku mooy Buur Saalum de. ah Buur Saalum est-ce que gars yi di ñëw ko ci ñoom. sax xoolal rek. Toubacouta ñëpp xam na Buur Saalum. non bu Saalum fu mu toll am na borom quoi vraiment. waaw Saalum fu mu toll nii am na borom te su ma ñëwee ñëppay xaar lu leer laa la wax. moom mi dem ba buñ dippee boppam ñëpp a dippee ko Buur Saalum. waaw foofu dama ko tëj 4 ans yoo xam ne maa ko téye sama loxo kenn daanu ma fa 4 ans Saalum laa ko téye sama loxo kenn daanu ma fa. kenn daanu la fa. waaw. loolu caaxaan ñu ko fa def bëriwul loolu ku mu ay gaan jëfal laa daan gis Ibou Sele Mele. waaw moo tax man la Buur Saalum fi mu toll nii ku ñëw di ko wootee da ngay xaar. ku ñëw di wootee Buur Saalum da ngay xaar quoi. saison ren bi nga def 14. ñu tombé ñu koor lan la ñuy xaaraat retour bi après koor bi. noonu nañ xaar lu bari xam ne gën nañ liggéeyaat xam nga ànd ak suñu gars yi ku ci mel ne Eumeu Sène Junior xam nga Batista ak Yessa gars yi xam nga ànd ak ñoom liggéey bu baax a baax ak waa équipe Boña liggéey nañ baax a baax xam nga di ñaanal sama gars yi am combat ku ci mel ne Batista dafa war a bëri le 6 avril yàlla na ko yàlla may ndam xam nga ku ci mel ne Eumeu Sène Junior day bëri tamit la 4 yàlla na ko yàlla may ndam ak ñoom Prince képp ku am combat Pikine daal yàlla na yàlla may ndam bu sedd guy ñi amagul combat mbërit yàlla na yàlla may leen ay combat ñu nekk ay combat ndam quoi. nga jóge Pikine dawaat Pikine ba tey lu waral loolu.
lépp Pikine la sotti seeg def ci la. boobu def loolu. sotti seeg def la man jóge ma jóge dafa rafet moo tax gis nga nag maa fekkaat fi may contact ak gars yi xam nga waaw nekkaat ak ñoom benn waaw lépp benn la Pikine mooy Pikine rek. mais fii li gars yi di ko jëwee dama la koy yeggee gars yi nee nañ fii nooy dugg see cosaan sa bàyyi kilo tak mayo. waaw lam moom tegtal la yaakaar naa. waaw tiset yi kenn tegtal la waaw moom laa la wax déglu rek maam làmb tegtal la ñun ku ñu xam cosaan ak maam làmb lu mu laaj dañ koy def quoi waaw xëy na làmb moo soxla loolu si ñun ñu koy def mais bis bu demee ba bëgg a changer ci ñun dañ koy changer nekkat ci leen quoi. nga juddoo si keppaaru mbër bu mag waaw kon war nga mën a dundaat cosaan si làmb par rapport nga indi ay tiset ay kilot ak yooyu. waaw moom la wax nee naa làmb bañ ñu indi loolu noonu mais làmb léegi day daam lu muy laaj quoi léegi nag la muy laaj moom ngay def rek waaw bis bu laajaateel dañ koy def mais lépp a ngi fi bagage yëpp a ngi fi waaw nañ daan duggee lépp a ngi fi tey la waal gonaay sax. waaw est-ce que di paa bi def si làmb di ko def si làmb. ah ñu ngi ñaan daal def lu mu def ci làmb wala lu ko waaw ñu ngi ñaan rek. am na combat ren su ma juumul 7 victoire laa ci am 2 défaites. kan ka moo daan. man su ma juumul. Toubacouta mu daan na la. non Toubacouta daan loolu boole ma ko ci défaite de. ah non. loolu ñu def toogal. waaw xëy na ñoom mënuñ def mais man loolu boole ma ko sama défaite loolu boole ma ko sama défaite man su ma juumul ki ma daan Pathiam moo ma daan. Pathiam Mbour moo ma daan su ma juumul ak Albouri. Albouri bu kaay baax. waaw ñoom ñoo ma daan non bu kaay baax. ñoom ñoo ma daan waaw. te ñoom ñëpp bu ñu may daan boo xoolee man maa def solo ma maa fa bëre maa xeex maa daanu mais nag waaw mooy loolu. ñi nga daan mën ngeen si ñëwaat a tuuti. waaw man nag su ma xasee daan nii romb naa la ko wax. ñii ma daan nii rek laa jàpp seen tur mooy Albouri ak kii te su ma sañoon joxal ma léegi nii xam nga ma lijjën seen mbir. bi mu daanee Cheikh Diagne ba léegi ñu ko doon albisam. waaw maa ngi nii pare na pourquoi pas maa ngi moom mu ñëw revanche loolu dafa neex. waaw parce que wax ji bëri na am na ñu taxaw di wax maa ak Albouri loolu combat bu neex la fii nii bu pare rek pare na incha allah. te ay fan yii si ginnaaw déggoon sa combat ba Sa Thiès yaa delloo avance bi. non kooku dañ ñëwoo ba arène nationale man ñëw naa moom après mu ay dafa paan ci àll beeg nangam sangam noonu daal la combat bi yàqoo quoi. yow yaa ko delloo nga noonu la combat bi yàqu. non man su ma lu ma delloo avance man ñi may ko daagal fii ak ñi may bëri si mbabat bi mu ma mën a du ma delloo avance xalaatu moo sax ñi may bëri si mbabat rek ñoo mën ñooñu kon du ma delloo avance xay du ma def loolu. boobu ba léegi am na adversaire yi nga xam ne tey jii ñu ngi sa xel ñoo xam ne tey jii buñ la fëggoon pare nga pour bëre ak ñoom comme ñan. waaw problème nag mooy man bëgguma fi nekk di lim ak yooyu noonu quoi. mais man comme pour ñu seetaan xam ne kii. waa léegi pour mu yomb man Pikine laa fi bàyyi waa Pikine laa fi bàyyi ñoom laa du bëre mais ku dul waa Pikine muy 120 kilos bi 60 kilos bi 10 kilos bi yëpp ku ñëw ma jël bëre ak yow. Pikine laa fi bàyyi ku dul Pikine indil njàmbar mbër wala neex ma bëre ak moom. par naa pour mbër yëpp. sa diggante Dugar moom dara dàqu. waaw loolu day des si moom rek. xam nga Dugar pël. yegg nga fa nag. waaw day des si moom rek bu pare rek pare naa yaakaar naa doxal nañ suñu combat sax. Dugar moom moo tax wax la ko. waaw mos nañ dox suñu combat. sëñ Fall sis mbër man ku leen toogal jaaxal la ma xool mooy bay rek tas la. dama tas yaakaar. mooy yow maa la ko wax xool lu muy def mbëri. ñii yàlla na leen dimbali de kii yaayam mbër la woon papa mbër la woon laaj ko. yaayam doon bëre jigéen barki yàlla yaay yéen xamoo leen ko laaj ko. kii yaayam daa toj làmb papam toj làmb kii bu tojee nii. man papa moom nettali nañ ma li mu def. laaj ko jëloon na yaayam barki alxuraan yaayam mbër sàmm balak yaayam bëre jigéen gisoo ko kii nu mu toll te taxala mu ndaw la 2 ans la may xool nu mu toll bëri ko la 6 mbër fa ne. man de moom laa ko xam ak tas yaakaar xanaa Albouri. mooy yow xoolal bële bii mi ngi ñëw caatu kii mooy caatu tas ndax ko tas la barki Serigne Bamba ñii dañoo osé ay booyu ndaw os woo kooku ñu ñoo gën a os bravo mooy kii gisoon bi def mbëri te mi ngi doog a commencé bëri nii fii gars yi ñoo foowee lam fii mooy Pikine barki Serigne Touba noonu ñi yàlla leen may kii boo xoolee xam ne du sonn si àdduna mais day am. kan mooy papaam tamit. comme mooy yaayam. mooy yow dama mooy yow dama bàyyi. nettali nañ ma ay jaloore. Pikine yëpp yaay fi sa bale kese moo doon bëre Pikine yëpp yaay fa ay ñoom aram kata bombe ay ñoom B52 yaay moo mën ñooñu yow da ngaa baax. day quoi. mais man moo xamoon naa ne paa bi mbër la waaye lim si jokk nii moo ma jaaxal. yaa mbër la. tubeel naa la rek. non lu mën di xew daal ay doomu mbër lañ quoi. kii baaxul ci kër baaxul ci àll baaxul ci kër baaxul ci àll. mais comme ni ma la Dugar Feu bu paree maa ngi moom war na mën a neex. caatu Ndakaaru su ma juumul. moom gars yi dañ koy daw. caat dañ koy daw maa ko raw ci lamb. ba dañ koy wax dee barki man Serapha wax ji dina fi nekk nii di metti mais du ko jël
ay ñoom Albouri naan nañ ko mais boo ko tegaloon 5 millions 6 du jëlaat dañu waxoon dëgg rek gars yi ni ko jël bu bëree genre ñii dañoo bokk si làmb ndax Pikine fii boo ko nañ booy si dàq bëre booy si ëpp la ay drapeau mais la moo tax gars yi du ñu jël si arène mais la moo tax boo tojee mbapat doo bëri arène mais mbër ñoo bëggatul mbër xam nga lu ñu wër njaaba jàlle kuy daanu di daanu ñu lay jël mais yow kii naanaan bu dee naanaan nga rek yow yaa war a gën a rêver pour daan ay champion waaw boo bëggee nekk mbër daan fi sa balen boo la ko sa palmarès loolu la moo ko gën a ris duñ ko jël kii ay Ablaye Thiam bu yow Pa Thiam xaw ma Ablaye Thiam xaw ma Ablaye Diop moom waaw ñoom ñaar combat Abdoulaye Diop jaadu na. ñoom ñaar combat la. Duwaar Pël jaadu na. Duwaar Pël du ko jël. jaadu Ndakaaru du ko jël barke yàlla du ko jël mais xam nga luy lamb moo nekk loo xam ne daam ñoom dañuy am bàjjen amuñu bàjjen si lamb yaa ngi dégg gars yi xam nga ñoom lañ def lamb kii dem ay naajo di dagg sa yaram ak di yuuxu ñu lay waxal kii amul ko waxal kii lu mu am si lamb moo war a indil boppam waaw yow loolu seen xaalis la ñun lépp luy génne xaalis ñu ngi si waaw lépp luy génne xaalis ñu ngi si voilà xam nga sir bi daa fay daa am moodi te moom moodi may toog xaar ba na woolee dañoo waxaale ba jubóo ñu signé ma contrat jox ma waaw kii amul ko koy waxal amul ko koy yuuxul fi sa ba leen naa kii demul ay naajo mais kii barki alxuraan xam nga ni boo ñu fi fay ay millions comme ça mooy yow booy dem seen ay xëcc leen fii xam nga ni doo teg sa këyitu kër si boo yooyu moo leen mën mais lamb bëggatuñ ay naanaan yu mel ni fi sa ba leen ay tas yaakaar am nga kii naa tamit loolu yàq waaw ñun waaw loolu moo tax ma ne ñun ay mbër lañ ñun ñu utuñu ay yoon mu nooy ñun dañuy andi avance yu fi gën a tar ñu koy jël bu ñu neexoon dañuy wàcc suñu loxo dem xool yu gën a nooy ñu jël ko ki nga jël bi mu fi duggee daa jàpp sama da kaa doon rek mu nelaw waaw moo tax ma ne ñun ay mbër lañ ñun raawlañ fuñ jëm de ñu raawlañ fuñ jëm kii comme maam bi mu jël nii adversaire bu mujjee bëral nii boo ko doon adversaire si Pikine fii lamb Ndakaaru kenn du ko jël voilà ndax ñii mbabat moo yàq moo xaw a taral seen yoon mais ñoom bu ñu gisul combat ren dañuy dem bëre ji kii mënoo toog fii 6 mois doo ko fi gis mu dem di daan dooleem kon day yoon gars yi di ko may gi nga mbër yaa xay may courage gars yi nañ jëlee nañu biir ñu bëre léegi la moo tax mbër yi bëgg dañoo daan champion yow daan fi sa bal la moo ko dàq si àdduna boole ko sa bala mais du ko jël ñetti at yi ñu def si simple waaye am ku ko gisul dégg nga ko day jël fee ngay wax ne nan sàmm yow Karaar barki alxuraan lu ko def ay ndaanaan ñoo fay ñëw lu mu wax dëgg la gars yi dañ ko dégg moom mi ngi fa ñu fay ñëw te moom kese moo fay baatare moo jël samedi jël dimanche jël lundi wala mu jël vendredi samedi dimanche benn guddi ñaar kay mais ordinateur foofu la ko saay daane daan fa ay ndaanaan yow sàmm yow Karaar ay 1 million lañ teg 1 million 500 1 million 500 yow boo ko dugaloon sa boos tey yow doo ko dul neex kii yàlla la ma la mën di wax daal mooy dafa gars yi jël te dinaa woo Zeus incha allah Zeus moo tëgg sama combat yaa may dégg dama bëgg saa ko jox ko combat amaa nga beneen journée booy tëgg jox ko grand combat bi bëri ko wala ma jox spécial bi te barki alxuraan da ngay def moom caatu Ndakaaru mu neex na moom waaw ca Ndakaaru ñi mul Ablaye Diop mooy adversaire am da ngay jox ay mbër yoo xam ne boo nee mbër carrément dinañ ko jël ñooñ duñ ko jël ñooñ duñ jël kii Ablaye Diop moom moo ko war a jël mais caatu Ndakaaru boo ko fayeen milliard du ko jël dañu wax dëgg mbëri fii nekk nii ñu wax ay gars yi dañ leen daw ak yooyu noonu amuñ combat dañ ñëw bëre yow keneen da koo daanoon dama nga daan kii boole xool combat bi xool kii mu toll waaw no wàll wàcce revanche fii de leer amul combat gay gars yi dañuy toog di jooy naan amuñu combat bu ñu promoteur seet ñu bañ waaw na jël fi sa bal leen loolu combat da ko dàq fii am na ay combat yi tàng yoo xamante ne fii soo ko fi jëloon da ngay génnee kii ay adversaire tranché la ay 5 ba 6 ñoo ne war na mën a bëre ñoom fii te loolu yoon la combat la na ñëw ñu bëre mais dégg nga li mu wax doom Pa Boy li mu wax waaw Baris moom daa ñàkk ki ñaan mooy rek doom Pa Boy waaw Baris dafa ñàkk ki ñaan rek xam nga nit moom champion la te liñ naan wax sa mbaax waaye wàññil sa mbaax dara xam nga moom heure bu duggee làmb bu finaaluwul jël na xam nga kon moom champion bi mu wax ci ñu yaakaar naa ci moom la gën a nekk sax xam nga ñu koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal combat bu ñu jëm yàlla may ko ndam quoi. waaye adversaire yi mu fi lim dañoo xaw a métti si yow dañuy doole de ay caatu Ndakaaru ay Dugar. waaw non yow Ablaye Diop mu insisté ma jaaxal. waaw yow mën ngaa jàpp ne daa métti mais ñoom boo leen fayoon milliard duñ bëre ak man fii nii. Ablaye Diop la jël. waaw ñun xamal nañ suñu biir xëy na yow da ngay rapport nii xamoo ci biir géew bi nu mu koy demee mais ñun ci biir géew bi non xamante nañ gars yi dañu lu loolu lañu tànn de xamante nañ. te ñett ñooñu moo wax ni ba moo la si gënal. ñoom ñett ñëpp buñ ba neexee nañ leen jox avance ñu ñëw ngembandoo ñoom ñett. Bara Ndiaye fas bu bëggee gën na bëree dañoo bëri sa ay may nga loxo dégg nga saa moo ko mujjee bëri arène nationale man daal moo Bara Ndiaye mos a bëri arène nationale sax non non waaw na ñëw saa may ko loxo jëlee ko mujjee daan jënd moo li ma wax rek Pikine laa bàyyi beneen mbër boo indi bu dul waa Pikine nun ñu toll bu ñëwee ma bëri moom waaw di woo nag di woo waa Alburax Ba Ndiaye na ñëw jàpp ci quoi moom xamante nañ dem naa ba bureau toog ñu waxtaan su ma jumul xam nga di woo tamit Fallou Ndiaye xam nga di woo promoteur daal Ousin xam nga maa ngi woo ñëpp ay Amadia xam nga nañ ñëw jàpp ci affaire ñu bëre ñun fi bu ñu bëri ay mbooloo bari la ñuy yóbbu gars yi xam nañ ma yow xam nga ko xam nga nu mu demee xam nga ba tey nag ñu am combat waaw Pikine daal kenn du des
Pikine kenn du des Pikine xam nga waa Tëngéej dañuy jóg waaw mooy loolu na si gars yi jàpp quoi ñu bëre. kon amul promoteur fils. waaw mooy la Badis wax rek. mooy la Badis wax rek. day bëre. maanaam yow taamu wala promoteur bi mooy tëgg wala ku ñëw rek pare. non waa man avance laa xaar rek ku ñëw baax na waaw promoteur bu ñëw tëgg ma baax na te boo ma tëggee doo ko rëcc quoi incha allah. waaw ñu ngi woo Zeus moom it Zeus nañ fi ñëw jàpp quoi na si ñëw jàpp ñu bëre. foofu loolu mun na kenn laa wax nag mboo sax am naa si moom dogal am naa si moom muy Dieye production war nga mën a gëstu xale bi ndaanaan la si lamb simple ndaanaan la si lutte avec frappe na ko gars yi gëstu dama bëgg sa journée bi nga ñëw nii nga jéem ko see dugal moom ak Dugar Pël wala moom ak Ablaye Diop bu Yoff lamb du ko dàq lamb njërmeen la ak Lat Ndiaye yow laay waxal loolu moom Lat laa koy lancé défi direct Lat kii jox ko combat digganteem ak Ablaye Diop bu Yoff wala digganteem ak Dugar lamb du ko dàq wala boo ñàkk bi daan daaw dem ñaas loolu yëpp lamb du ko dàq. waaw moo li ma la wax rek Pikine daal la fi bàyyi mbër bu ñu ngeen bu ñëwee bëri na maam mbëri nga lim nii ñoom ñëpp bu la neex ñu jox la avance ñoom ñëpp ñu ngeen ba ñëw taxaw mooy fël di jàll rek waaw ñoom ñëpp ñu ngi fi lim nii billaay ñoom ñëpp nañu jox avance mooy ñëw rangaloo mooy fël di jàll benn guddi ngay def 64 litres. waaw moo tax man la ñoom ñëpp bu ñu ngeen boo benn guddi billaay ma fël leen jàll ñoom ñëpp est-ce que gars yi am nga ko maanaam jàppale bi gars yi am est-ce que am nga ko. waaw ñun nag suñ côté boobu dafa xaw a des quoi waaw xam nañ ñun comme ni la Basi wax rek lu ñu am ñoo ko mayal suñu bopp te dañu am combat gars yi di jënd ticket sax ñun ñoo génne suñu xaalis bopp jënd ticket doo gis kuñ jàppale si ay tiset si ay car si ay ñun ñoo defal lépp suñu bopp quoi waaw ñu ngi fi te yow li gën a jafe ngay def yow AS Pikine chaque jour moom ngay doxal est-ce que ñoom dañu lay gës waa AS Pikine. waaw mooy li ma rek xam nga asamaan moom dafa yaatu biddéew dafa bari quoi mais boo téenee bu nekk ku nekk ak mu ngi seen quoi noonu la olof wax waaw ko rew nañ ci def ko rek ñun daal en tout cas nañ kii combat xam nga nañ gaa yi tëggal ñu ñëw bëri te buñu bëri duñ ko rëcc quoi. tey boo amoon message booy lancé lan lay doon. comme. message boo xam ne koy lancé promoteurs yi. non non promoteur rek nañ ñëw gerte waa équipe bi xam nga gis nga booy yi fii nii ñëpp am licence da ngay xool at bi 5 personnes wala 6 personnes ñëw si bëre xam nga te fi bëri na ay champion bëri na ay ndaanaan xam nga nañ ñëw gerte booy yi ñu bëre waaw nañ dugg si équipe daal loxoti booy yi ñu bëre. ma lay remercier bu baax a baax. waaw di la sant bu baax di la gërëm yow moom borom nga quoi vraiment di nuyu tam sa cameraman bi xam nga waaw Fodé di sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di sant waa Kaolack bu baax a baax xam nga sama fan si club bi xam nga di sant Père Ndoura xam nga ñoom Am Ndiaye ñoom Fallou Mbaye sama siga Mbaye Ibou Badiane xam nga ñoom Modou kooku fu ma jëm laam mooy taal otom def si essence ñu dem laam lu mu sori mooy taal otom def si essence kon ñooñu ama seen fay quoi waaw maa ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp waaw di leen ñaanal waaw kooru jàmm daal. jërëjëf waay di bëgg waat ñëpp di ziar ñëpp tey émission bi dama koy may Pape Lo général borom général TV depuis Kaolack Pape Lo maa ngi lay ziar bu baax a baax nee naa la kooku dafa maîtriser région de Kaolack li ko gars yi wax rek championnat Qatar diggante Koutal Kawil Kawicaan Latmengue Cariak ba Sambande wàcc jëm Ndiobène Talen Saxala Toog Saxala Lang Coof ba Ndiédiène daga Sila tund googu yëpp daga jaxe maa ngi leen di ziar bu baax a baax ba dañu de nuyu wut ak loxo Pape Lo général mu ziaral ma ne ñëpp per Adjuma Diouf maa ngi lay ziar bu baax a baax di ko gars yi xaar la ma ne drapeau chef de l'État man Kaolack rek laa bokk ma feneen ku am sa équipe téel man sama équipe doy na ma sëkk tout la doon Fodé ba Kaolack nañ dem